asalaamaaleykum à toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mohamed Diakhaté seen président ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Sénégal yëpp. waa leçon du jour bu leen topp suñu parents yi yu yàgg yi waaw di jur ay doom yu dul jeex di takk ay jabar yu dul jeex waaw loolu moom moo contribué yu bëri ci pauvreté bi ñu ci bëri tey boo xoolee buñ toogee ba xalaat dañ xam ne ñoom ñoo rate seen doom yi waaw dafa leer xoolal ñaata pauvre ñoo nekk Sénégal ba pare nag dañuy ëlbati ko nag di blâmer gouvernement yi rawatina ci làkkat da ngay gis sax da ngay nekk xale sax am ay 16 ans 17 ans ñu la takkal jabar waaw góor day takk jabar jigéen tamit noonu wala ñu bàyyi la nga jàng ñu profité ne la waaw da ngay sëy jigéen day sëy jigéen medd la bu toogee ci kër day nëb waaw nga dem sëy nag nekk war a jàngi ñu teel la may jëkkër nga ak am ay doom yi du jeex léegi gaare nañ yàq nañ sa avenir góor tamit même chose ñu takk la ñu la takkal jabar nga nekk 16 ans 17 ans 18 ans 19 ans nga teel a takk jabar ah yow départ ko sax yow seen nen fettagul sax nga bëgg am ay doom yu bëgg teg boo motulee boo amulee conseil bu baax ku mel suñu genre gi mooy da ngay raté parce que li sa papa yi li parents yi doon def moom ngay ko ne def rek léegi su ko defee ñoom ñi ngi calculer nga xale bi bañ a mooy mais dañuy fàtte jigéen ay millions ñoo ko yor xale ay millions moo ko yor mais ay seen waxu olof yooyu waa gémmiñ bu yàlla xar def na ci pepp déedéet loolu wax la boo xam ne teguwul fenn nit ki loolu liggéeyul doo ko fa fekk yàlla ku mu jur ya asafurla sa yàlla koo xamante ni sàkk na la waaw dina la jox sa wërsëg loolu mooy wax ci voilà mais kantaa nag yaakaar ni moo tax loolu ci gis après yolu bu ci ko dem di yelwaani seen doom yi day dem di ñu am dara moo tax yooyu yëpp da leen ci bàyyi xel jigéen ay millions ñoo ko yor doom tamit ay millions moo ko yor da nga koy préparé moo tax gis bu ñu nekkee xale duñ ci xam dara mais xale bu ñu commencé di mag seen soxla di gën a bëri boobaa ngay xam ne da nga juum parce que paa yi bëri dañoo juum moo tax ñu ngi noonu toog ak yenn maire yi toog di yaakaar seen doom ñi leen di defal loolu laan di wax tout le temps loolu raté la waaw nit ki waroo di yaakaar sa doom da nga koy bàyyi nit ku nekk tey bu sañoon boo amee alal defal ay parents bien sûr kenn bañu ko waaye nag doo yaakaar ci moom loolu mooy wax ji nit kenn du yaakaar ci moom booy yaakaar ci yàlla nga yaakaar sa doole bi la yàlla may ba nga nekkee jeune tey ñoom bu ñu organiser woon kon amaana tey ñu ci bëri situation yi nekk di duñ ko dund mais loo ci gis li ci bëri après loolu la dañuy toog di blâmer gouvernement bi ñoo fi deful ay kii dafa ñu fa ay liggéeykaay yi xale yaa ngi nii di chômer déedéet yéen tamit da ngeen a mën a jur chaque année ngeen jur 2 3 4 5 di def comme gétt ñi fii bitim réew ñu la ëpp xaalis ñoo la gën a yemale seen doom te boole waaye ñaar noonu ñu dañuy yokk xeetu yonent bi ban yooyu xeetu yonent bi yokk xeetu yonent bu pauvre boo xam ne ku lay xool doye di la dañuy xool ñun africains yi kenn respecté yu bitim réew ndax ñi ñi demee coutume yooyu la ñu war a bàyyi civiliser tuuti jëm a gis nga takk jabar sax boo ko mun lee wàcc la am doom boo ko mun lee wàcc la da ngay muus ànd na dañoo toll foo xam ne da ngay calculer lépp donc bàyyi lañ ci xel waaw dañ ci